jëf mbokk yi yéen ñu ni topp su suñu seen bii di Buzz Total TV way leen tey abonné te partagé tey like vidéo bu baax a baax kii di président Ousmane Sonko mu amal ab déclaration boo am solo jagleel ko ñi nga xamante ne si moo di ay soppeem ndax booba léegi kenn déggu ko kenn xamul si lu mu nekk nag génn na nag def ab déclaration résumé depuis la xewoon sa bis boobu ba léegi rek na jamono ji nag nee na mi ngi sant bu wér moom nag dafa jàpp na léegi préféré na pour toog fi nga xamante ne si moo di si réewum Sénégal gi daal fi fajoo ndaxte nag jàpp na ne lii di suñuy fajkat daal ñu xarañ lan te ñu man la ñuy def la moo taxit ñi doon sàkku rek pour mu dem si nga xamante ne si moo di bitim réew pour xool fa rek li nga xamante si moo di aw yaramam moom nag jàpp na ne combat bi daal fii si réew mi la kon nag nan ko toog fii ñu fajoo ko si réew mi moom nag ma ngay gën di ñaaxaat ñi nga xamante ne si moo di ay farandoom du ne wax na rek ñu gën a jàppaat bu baax te gën a jàppaat rek te xam na rek xeex bi nag day door rek mais commencé gul sax mën na ne day door rek kon nag Ousmane Sonko ma ngi leen di waxaat di leen wax rek jàpp leen bu baax te ngeen xam ne rek combat bii nag maanaam lu mu laaj danañ ko si def te dana ma ngi say digle nag di wax na danañ indi yeneen méthode xeexukaay yu xamante ne si na danañ ko teg pour yeneen stratégie wala yeneen plan yu xamante ne si na danañ ko teg pour mën a jàmmarlu ki nga xamante ne si na moo di état bi fi nekk moom la Ousmane Sonko doon xam ne neen nag feeg suba dina génn dem sa këram bu ko defee mu mën a continuer waat activité am comme ni mu ko daan defee wala leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yi bu baax a baax